asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaara di àndaat ak yéen ci seen émission Silkul Jawaahir ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Aliou Seck suñu bindu ko rek dafa yemoon ci fi Sëriñ Tuubaa di wax ni doomu aadama jamono bi ak borom xam-xam jamono bi di jëfandikoo ak ni ñuy def ak li ëpp ci seen jëf fi ñu koy jaarale ngir mën a jot li nekk ci loxoy doomu aadama yi ak ni ñu doyadalee xam-xam ak niñ ko tegedee fekk suñu borom teg ak niñ koy dundee seen bopp ak donte lay wàññeeku ci seeni cër ci ñu joxe seen xam-xam day doon seen diine. kon suñu bindu tey dafay tàmbalee ci fi mu ne ndax mi ngi yemoon ci lii si wama fi aydihim fasallu wa annu ala nas ngir ñu mën a jot li nekk ci loxo seeni loxo mujjee doyadi mujjee tarxiis doyadi lool ci kanam nit ñi. nee na wa baasa yónni woon na Haaruna Rashid ku ñu wax Haaruna Rashid ilaa imaami Malik mu jëm ci imam Malik li yaatiyee ngir mu indil ko bil Muwatta ci téere bi nga xam ne mu ngi tuddee Muwatta li yasmaahu ngir mu dégloo ko min ci imam Malik mi nga xam ne moo defa téere bi. fa baasa mu yónnee moom tam ilayhi demee ci moom Haaruna Rashid imam Malik moom tam yónnee beneen ndaw bu dem ci Haaruna Rashid ne ko anal xelme naka xam-xam yu saaru def na ko siyaare waaye walaa yu sóoru moom du siyaare bi walaa takun te bul nekk yow yaa amiral mu'minin yow mi yilif jullit ñëpp awala man ngay jël benn ki nga xam ne yaddaxa dana sànk doye dal xel ma xam-xam fa yaddaxaka ba mu lay sànk allahu yàlla. mu ne Haaruna Rashid buurub jullit ñi la woon doon ko góorgóorlu ci la mu jiite woon mais dafa imam Malik dafa liggéeyoon benn téere bu ñuy wax Muwatta ibn Malik mi nga xam ne moo gën a tiiw ci téere imam Malik yi bi mu ko liggéeyee Haaruna Rashid dégg ko muy ay xadis yoo xam ne xadis yu wér la ba noppi téere ba taaru lool mu def ci ak jàmbaar lool. bi ko Haaruna Rashid déggee daal di yónni ndaw ne ko demal ci imam Malik ne ko mu indil ma téereem bii di Muwatta ngir ma déglu ko ci moom ngir ma mën caa jàngee dara. am day imam Malik ne ko yónnee ndaw loola yónniwaat ndaw ci imam Malik ci Haaruna Rashid ne ko yow mi nga xam ne yaa yilif nit ñi nag na nga xam ne xam-xam dañ koy siyaare waaye mooy warta siyaare te maa ngi lay ñaan nga bañ a doon kii njëkk a sànq xam-xam ba suñ borom di la sànq loolu lu am solo la. nee na ba baax sa yónni woon na sultaanu Buxaara amirul Buxaara mooy buuru Buxaara ilal Buxaari yu jëmee ko ca imaamul Buxaari yi li yaatu yow ngir mu dikkee ko bi saxiix ci saxiixam bu wér boobu nga xam ne saxal nañ ne borom xam ne nee nañ gannaaw téere bi gën a wér gannaaw alxuraanul karim mooy saxiixul Buxaari fi xadis ci xadis la ko def li yasmaahu ngir mu déglu ko mu ne ci moom fa baax mu yónnee ilay jëm ci moom al Buxaari imaamul Buxaari annii naka man laa addillu du ma toroxal ahir ma xam-xam wala aatiite du ma dikki abwaaba siraati buntu buuri fa in kaanat bu fekkee nekk na laka ñeel la xaajatum xaajo ilaa say in jëm ci dara minhu ci téere woowu kon defal taxdur nii nag ma teewal mooy na nga ñëw ci man na nga ñëw fii masjidi ci sama jàkk aw fii daari wala ci sama kër. nee na amirul Buxaara bi nga xamee ne imaamul Buxaari yu def na saxiixam bu wér boobu saxiixam bu rafet boobu xam ne borom xam ne saxal nañ ne téere bi gën a wér gannaaw alxuraan mooy saxiixul Buxaari yi ngir imaamul Buxaari yi ko ndex ngir amirul Buxaari mën koo déglu ci imaamul Buxaari bi nga xam ne moo defee téere bi amirul Buxaari dafa tontu imaam bi ne ko man nag du ma sànk xam-xam du ma toroxal xam-xam te bu doon xam-xam bi it man du ma dikkal buntu buur yi maanaam du ma dem ci buur yi ngir lël di sàkku ci ñoom dara mooy du ma dem ci buntu buur yi. mu ne bu fekkee am nga benn soxla ci téere bi wala am nga benn soxla ci man kon na nga ñëw ci sama kër wala nga ñëw ci sama jàkk bu baax daal mën ngaa xam ci téere bi lépp loo soxla. mu ne waxee fa ba pare ba tey ne li sóori yaa ñaal sóori Sufyaanu sóori ne waxat ataahu dékkuloon na ko kitaabun ab téere min hen di iyaali yi mu jógee ci ak njabootam yes kaw na ñuy jàmbat faaxata ñàkk ñu naan law marafa doon da rommoon nga bina ak an ila sultaan jëmee ci buur bi fa xaala mu wax moom Sufyaanu sóori ne wallahi giñ naa ci yàlla ne laa asalu duma ñaan ak dunya àdduna man kaa xam ne yam li ko dana ko moom fa kay kon nag naka laay defee di ko ñaan koo xam ne moomu ko. nee na fa kay fa naka laay ñaanee koo xam ne laa yëngu ko xaddu ko moom. nee na njabootu Sufyaanu Sóor dañoo mos a bind benn bataaxal at koy yónnee seen baay di jàmbat ci man ñàkk bu ñàkkoon ak tar bu ñàkk ci tar di am mbébét ci moom naan ak a neexoon rek suñu bàyyi romb ak ñun benn yoon donte benn yoon te ànd ak ñun rek présente ñu buur ko defoon dana baax ndax da doon kilifa ku mag a mag.
ba ko seen bàyyi déggee daf leen wax ne leen giñ naa ci yàlla ne àdduna de yàlla mi nga xam ne moo ko moom sax duma ko ñaan kon nan laa koy ñaanee koo xam ne maa ngi moom ñoo ceem moomu ko nan laa koy ñaanee koo xam ne moomul àdduna te yàlla ñaan ko ñaan wa fi nekk na ci lii wat loo nit ak yi wan nit mu bëgg àdduna ak yi nga xam ne moom ngay moytandiku ay den ba tey wa daaxil aji dugg xala sultaan ci buntu buur yi mu taxarri duñ ko ñu gaaral li ma seetin jëm ci ak mooy imma benn bi fi xale yi mooy ci jëfam wa imma benn bi sukkooti yi mooy ci ak noppi wa imma benn bi xaw li yi mooy ci ak waxam nee na borom xam yi saxal nañ leen yii moom képp kuy dugg ci buntu buur yi tey borom xam-xam mënta ñàkk nga mooy ci yàlla faaw rek nga mooy sa borom mooy ki mën naa doon ci sa jëf mën naa doon ci noppi goo noppi mën naa doon wax goo wax loolu nag dama la ko détaillé mu ci mu ne ko tënkal moom mu ne fal awal ba ci nekk mooy kat du xoole li ki nga dugg xale yi ci buntu buur bi fii daarin ci kër goo xam ne max soo batin bu ñu fëkkale bi xayri isnin ci lu ndigal ma bi xayri isni malika ci lu ndigalu ki ko moomoom nee na bi ci njëkk mooy nga dugg ci buntu buur bi fekk buur bi ci kër goo xam ne leer na la kër gi ci sànn buur bi moom ab noteel ak am doole buur rek moo ko ci tax a jot waaye wér na ni kër gi moom buur moom doo fekk mu ci logement nga xam logement bi lan moo ko créé palais bi lan moo def ba tabax ko nga dem di ko nettalee taarix boobu bu fekkee du taarix bu mu gërëm wa tawaadu ak toroxal sa bopp wala toroxlu li saali bi ñeel tooñkat maanaam ba ca njëkk ba tey ci njëkk la bokk mooy fekk koo xam ne ab tooñkat la yow mi nga xam ne xam nga ne kii ab tooñkat la nga taxlu ci kanamam ndax da nga koo dooleel wa taqbilu yet yi ak foon ab loxoom xam ne kii ab tooñkat la du ko war a barkeelu ci moom ngay foon ab loxoom loolu it ab tooñ la ak dooleel tooñkat la wal juloosu ak toog ala bisaat yi ci ay basangan ak toog ci fauteuil yoo xam ne wér na lu ñu fauteuil yii population bi ñoo ko moom wala réew mi ñoo ko moom nga jël ko jëfandikoo ko ci toog ci loola te doo ko ci njàmbatam dara ci dañ ko war a defar kon loolu mooy bi ci njëkk nee na ku dugg ci buntu buur daal benn nga mooy yàlla ci sa jëf wala nga mooy yàlla ci sa wax wala nga mooy yàlla ci sa noppi mooy yàlla ci sa jëf nag mooy nga dugg fekk buur bi invité la foo xam ne wér na la moomu ko te ba mu fay ñëwee borom gërëmut moom mu nekk fa daa amul pexe ci moom rek jël ko ci moom te foo la recevoir wala toroxlu wér na buur bi tooñkat la tooñ na waa dëkk ni mu jëm kat au lieu que nga nettali ko tooñ yi waaye dangay dem toroxlu ci kanamam ak fóon loxo buur te wér na ki ab tooñkat la nga fenn ab loxoom ndax da nga ko dooleel ak toog ci ab jotaayam doo ko wax dëgg loolu mooy bi ci njëkk nee na wa saa si ñaareel ba mooy lim la waxoon ci noppi ka su côté yi nekk seen noppi xam mun karim wala luñ sib loo xam ne raaxu da ko gis mu naa li ko foofee mu recevoir la waan samaahin wala ak dëgg foxsin ak caay-caay wa kasibin wala fen wa satmin wala ku ñuy ŋaañ wa isaa it ak lor jullit ñi wala yaqadur ko doo attan an yu xayyira ba nga wëlbati saalika loole wa man xalimata ko xam fasana ak yàq fi moo leen ci am ci barab waalimata nga xam ne annoo na ko laa yaqadur du attan ala idaalati ci dine ko fi annoo na ko laa yeju su dagal loo ñëw loolu ak teew nee na ñaari bi mooy sab noppi buur bi recevoir la ci barab nga dem ca barab ba fekk fa loo xam ne wér na lii du loo gërëm waaye mënoo ko wax wala muy wax loo xam ne wér la lii muy wax waru ko wax nga noppi ci loolu wax ji nag mën naa doon wax ju bon mën naa doon muy nettali ay fen xam ne lii ay fen la wala muy sànni was muy ŋàññi ko baax wala muy wàññi ŋàññi ko xam ne waru ko wàññi wala muy lor jullit ñi muy def loo xam ne wala muy lor loo xam ne day lor population bi muy lif te amuloo kàtt nag mën caa dindi dara te képp koo xam ne xam na ne lii ak yàq la te mu ci barab sàngam te xam nga ko bu wér te amuloo kàtt nag mën a dindi yàq boobu nga daal di dem ci barab boobu def ko lu xaraam ndax loolu daganoon nga dem ci barab boobu barab boo xam ne yàq fa xew te yàq yi mënoo ko dindi daganoon ci yow nga dem fa loolu mooy ñaareel mooy dana wasaali su ñetteel bi ne ka doxaa yi nekk ñaan li saali nekk ñaanal li saali ñaanal tonkat wa maddexee ak taggam wa tasdiqi ak dëggalal ko fii kat bii ci ay fenam wa isaari yi ak feeñaram doo ñeel ko alxumba cofeel wala basaasatu ak mbelli karkaram mooy cofeel ba tey rek nee na ñetteel bi mooy nga dugg ci buntu buur bi di ko ñaanal te wér na kii ab tooñkat la nga di ko ñaanal wala nga di ko tagg moo xam noo ko mën a taggee ndax buur yi moom néewaane ko ñu recevoir ba ñu génn te duñ la tagg te doo leen tagg bu koy rawatina ngay borom wala nga ko dëggal ay fen maanaam kii wér na lii mu jàpp ay fen la nga di ko dëggal ay fen wala muy def ay fen yu ne nag ci sa kanam te mënoo ci def dara mënoo ko fen loo ci fen yi mu fen
ak feeñalal ko ak cofeel bu nekkul ci yow feeñalal ko ak cofeel bu nekkul ci moom ci yow ndax loolu lan na moo tëje woon yonent yàlla Ibrahima bi mu ne ko sama yàlla ji dee moom fenkil na jant bi ci penk bi comme yow nee nga yàlla la yow dem fenkil jant bi ci beneen jant ci sow ñu ne ko dafa offensé dafa def offense homme d'état dafa offensé président bi maanaam dafa jalgati ci kanam président bi te la wax nag dëgg daal mooy dëgg ndax dama doon tëmp woote dafa doon woote ak yàlla ne ko gannaaw nee nga yow yàlla man sama yàlla ji ma gëm moom moo fekkil jant bi léegi nag yow comme yàlla nga fekkilal beneen jant ci sow waaw maa dañu yemal foofu suñu bind di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin di la ñaan yow mi nga xam ne abonné ko ci chaîne bi nga abonné te bës ko les notification bi ndax loolu du côté dara te da nga dimbali dara ji dimbali sa bopp te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne képp ku tettale aw yiw mel nga ne ki ko def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh